ba mu mettee 5 heures du matin laa yeewu 5 heures du matin dugg biis ëmb ba 10 dem ci xabroom mu sotti ma lu sedd guy ma tëdd di nelaw te ba ma fa jógee laa gëj a am naqaru àdduna ba sunu jonnu yàlla tey ji si la ma yàlla teralee ba sunu jonnu yàlla tey ji kon tey su ma toogee man ba war a yàq Touba wala ma def naka sudu noonu Touba maa fa mujjee takk or Touba feccu ma fa tàntu ma woote ay sabar tàntu ma woote dara ba ñaa ko ba am kilifa moo tax bi ma nee cëpp damaa dem ba ci kër Sefra Kàcce bi sama yaay dem fa sama papa dem fa jouru màggal gi bi Mouhamed Alla Diop waree ñëw di tëgg ay sabar di tëgg ay xaw ma nu mu tudd ay xiiñ dama leen ne bu xiini ñëwagum Mouhamed Alla Diop ne ma lu tax ñun chaque année dañuy tëgg Mario Mbaye ñoo koy tëggal diw ak diw ñoo koy tëggal diw ak diw ñoo koy tëggal ma ne ko waaye man dama Mario Mbaye yàgg na Touba man damay doog a samp si Touba balaa maa tëgg dara damay dem ci kilifa dëkk bi ba pare su nee ma tëgg su nee du ma tëgg xamal ni du ma tëgg li ñuy tigle ci dëkk bi rek laay def Njallu Njaay mi sama tànta ma yabal ko mu dem ci kër Sefra Kàcce bi mu toog ak Sefra Kàcce bi xam nga lu mu ko wax xale bi de gis nañ li muy def te boobu ba tey mi ngi rafet gisuñu dara lu ñaaw lu mu def fii waaye loolu de mosu fee am fii ci Ilipor mosaguñ fee tëgg ci quartier bii ma nekk kenn mosagu fee tëgg di sant mi ngi wàcc xasida di def lépp na eggali loolu bi Njallu ñëwee wax ma loolu dama ne ko Njallu mu ne ma am ma ne ko lu dëkk bi lu borom quartier bi sant loolu la ñuy def wol leen ma Mouhamed Alla Diop ngeen ne ko benn ndënd bu mu fi ñëw Mouhamed Alla Diop indiwul benn ndënd ay micro lañ doon taggee Seydina Mouhamed Rasulullah ay micro lañ doon taggee yonent bi ay micro lañ doon taggee Seexul Xadim ay micro lañ doon taggee Serigne Fallou Mbacké ma jël samay visite ne leen ku muuruwul doo dugg man mi sax damaa muur li may takk or damaa sell te muuru waaye gisoo leen loolu lépp Touba lépp loo xam ne Mame Ndiaye def na ko fa gisoo leen ko leen rek ngeen gis muy solo yi yéen solo yi doo nga leen déranger te sëñ Touba moo ne kaa leen ngeen santale ma sunu borom te comme solo yi rek ngeen am loo leen ngeen di baraame bu déwénee du ma solo bu déwénee ma ñawlu ay perkaal sol ko ndax bëgguma tey kenn ne Mame Ndiaye Savon taalibe Serigne Fallou Mbacké moo yàq biir Touba man duma kuy yàq Touba man kuy defar Touba laa xalaatuma ci àdduna ba ñaa ko ba màggal gi di commencé ba nu muy jeexee dama naan lu sëñ bi digle loolu laa bëgg lu sëñ bi diglewul bëgguma ko waaye bu may koppi damaa gis nit ñu baax ñi nekk Touba ku ci mel ne Ajaratu Ngoy Fall di sol ay or di sol yére yu baax di santale sëriñ bi ma koppi ci moom ci lu baax loolu def comme li mu def waaye comme yéen nee ngeen carrément lii dafa ëpp lii dafa ëpp man amul lu may rendre compte benn taalibe simple taalibe amul lu ma koy rendre compte man xam nga laay rendre compte mbàkke yi ndax ñoom rek ñoo ma ñor ñoom dong ñoo ma ñor l'essentiel le problème qui se pose ñoruma parce que sëñ Sidi nuñ koy waxatee sax sëñ Muntaxa yëppi jamono yi ngeen tal moom talu ko sëñ Muntaxa yëppi jamono yi ngeen talu ko moom mi ngi seet lu baax lu mu mën a def Touba taluñu sax mais ngeen bëgg mbàkke yi génn ngeen bëgg mbàkke yi daanu ci sama kaw ngeen bëgg nit ñi di wax ci man déedéet man sama dal ba ku fa ñëw sol tubay ci biir kër gi heure tëdd jot la nga sol tubay dama naan la woddul nga war maal màgg Touba gi ñu nekk ba ñaa ko ba ci samay ñoon ñeen ñëpp laa toog ñaan leen yàlla ne leen képp koo xam ne dangaa ñëw pour santale ma sëriñ bi toppal ci samay tànk bu guddi jotee ñu sol pyjama dama leen naan war maal leen dëkk bi ngeen sol li nga xam ni tey moom la dëkk bi méngool man Touba dugg naa fa ba génn xaw ma tubay lu muy saf Touba dugg naa fa ba génn xaw ma lu bon lu muy saf man defuma lu naqal ba ñaa ko ba bi ñu jàngee ba pare ba ñu war a ñibbisi damaa gas ay kàmb ratoot mbalit mi lépp dugal ndax bugguma ku ma limaale ci dara di def lu baax di wax lu baax waaye gisoo leen loolu pourtant génn naa communiqué ñu ne communication bi baaxul tey bu dëj bi amul woon Touba lañ may jaxase waaw parce que xam nga lu tax ma wax loolu yàlla lu mu def rek ci àdduna dafa gën tey da ngeen a dem ba taloo leen màggal gi ndax li fi yàlla wàcc mais bu dul woon tey jii yàlla def fi dara tey yàlla dama doon ñaan yàlla bu mu fi def dara tey ci loolu ngeen di sukkandiku Mame Ndiaye dafa yàq Touba man maa mujjee ñëw Touba non man maa mujjee takk or Touba man maa mujjee defaru Touba
man maa mujjee solu Touba te ma wax leen loo leen xamul gis ngeen kër googu noonu ma am Touba bu déwénee dama koy yokk étage bi jol-joli ci kaw ma santaat Serigne Touba te man yaakaar naa man sama maam mi ngi dëkk Fuuta sama maam mi ngi dëkk Bukki Jawe sama maam mi ngi dëkk Leeraabe sama maam mi ngi dëkk ci dëkk yu baax yi doon ilimaan dawuma ci sama dëkku maam man tabax fa kër di ko màggal ma dem ci dëkk Serigne Touba Mbàkke tabax fa kër di ko màggal ndax Serigne Touba laa bëgg ak ay ñoom dañ maa yar ci taalibe man ki ma yar moo nekkoon taalibe Cheikh Modou Kara dekkoon jëwriñu waañ mu judd ci taalibe yoroo ci taalibe dem ba xam lii taalibe di tarbiyu taalibe kon man du ma yàq yoonu taalibe seen wax yi dafa ñaaw du li ma def Touba de man maay déranger man mii man Mame Ndiaye Savon man maay déranger waaye yéen bu ngeen xoolee samay mbir war ngeen a tiit ci samay mbir su ngeen xoolee samay mbir war ngeen a doy waar ci samay mbir heure boo leen taxawee pour jokko maa joog man rek Serigne Fallou taxaw sama kanam pour jàkkaarloo ak yéen ba ci démb ci guddi damaa woo léegi ajimaas na ko ajimaas mu naa ma ne ko damaa gént sëñ Fallou damaa gént sëñ Fallou démb damaa tal nga retirer sa plainte damaa tal ajimaas mu ne ma ne ko nga retirer sa plainte mu ne ma Mame Ndiaye du ma ko retirer ma ne ko aji mu ne ma ma ne ko yow dangay ànd ak man ci xol bu rafet ñett yi laa la jàppee mooy doo wax lu ñaaw bëgg nga ma lu ma am yéene nga ma ko lii laa la jàppee te nit ku baax nga nit ku bari valeur nga te man bu ma la ñaanee yow war ngaa bàyyi demal nga retirer sa plainte nga téye ko te xam ne lu dul dëgg ci àdduna du yàgg daray àddina bu mu la jaral dem di plainte ndax bu dee benn fan lu baax sax sekkoon nga ko nit ki te nit ki chaque jour bu la defee lu la naqari jëlal lu baax la nga taf ci lu bon man Mame Ndiaye Savon duma vocal ku yàlla di bind ci àddina man duma vocal ku yàlla di bind te bu àdduna bi doon daanu tey jii amul kenn koo xam ne rek dafa war a taxaw teg sama vocal barki Seydina Muhammad Rasulullah man duma fay doomu aadama ne ko waxal ma duma fayal doomu aadama ne ko défendre ma duma jox nit sama xaalis man sama xaalis xam nga ci lan lay dugg suñu jàkk yi nekk suñu koñ donte sama xaalis lewul fa lay dugg ndax nee nañ xeesal ku koy jaay xaw ma lan ak lan ak lan sama xaalis day dugg ci jàkka ji jour bi ma waree dem Touba laa yëkkati 500 000 pour ñu changer buntu jàkka ji vidéo bi dañ ma ko envoyé waat ci jàkka ji ma domm ko dugal sama TikTok parce que nit du def lu baax ba pare di ko dugalaat ci TikTok am day mel ni yow defaloo te yàlla tax dangay def pour wanewu man sama xaalis donte du lew ndax xeesal laay jaay waaye jaayuma xeesal dong man damay commerce man damay jaay dàll damay jaay saak damay jaay yére damay jaay lépp laay jaay man ajimaas man Mame Ndiaye Savon mi ngay topp ba tax ngay dégg lu ne ci àddina ba tax ñu lay wax yi lépp lu ne ci àddina sa plainte bi retiré ko nga ànd ak aji kuy muñ yow doo dégg loo déggul woon duñ la wax luñ la waxutul woon nañu bàyyi lépp ci loxo yàlla ak sunu borom man ñenn rek laa dul baal ñenn rek laa dul baal mooy ñi taaloon seen panel yi di wax ci man n'importe quoi ñooñu duma leen baal maa ngi ñoom dañuy dem ba ci kanam juge lu ma juge ma jël mais nit kooku nga xam ne tey moo joxe say vocal ak wax si yow mës na la defal lu baax donc yow mës nga ko defal lu baax donte yow mës ngeen a ànd te yàlla rek tax jëlal lépp nga teg ci loxo yàlla ak yonent bi yàlla gën a gaaw livre looy ragal yow baax nga ba pare nit mënu laa bonal ajimaas man boo bonoon lu toll ni tarafatal ay ni du ma ànd ak yow ndax du ma ànd ak ku bon te bis boo toogee man di ma dalale ak ci kanamu nit ki dootuma ànd teg yow te defoo ci benn dangay ànd ak man te yàlla rekk tax ñuy ànd te yàlla rekk tax nga nekk nit ku set wecc nga nekk nit ku baax sénégalais yi sax xamuñu la man miy toog ak yow man maa la xam te amul lenn loo xam ne rek danga koy jël di ko dóor ci kaw sénégalais yi pour wax ma ko pour ma defanteeg ñoom loolu chaque jour bu ñu toogee suñu ambiance sañu nekk kaf foo reeta ajimaa dama koy woo pour mu ñëw ambiance ak man ah ma yëkkati sama alal may ko ndax damay kontaan ci moom te donte day liggéey ajimaa dem na Chine dem na Turquie dem na Maroc dem na Dubaï dem na tous les pays yi nga xam ne tey jii fa ñuy dem di jëndi bagage kon kooku amul dara loo xam ne da koy toppee Mame Ndiaye Savon xanaa ànd ak man ci ngor ak jom ak gore te su ma demee bay ànd ak ajimaas magam da ciy joué Fatim danaan ku mu ajimaas àndal bugguma bu ànd ak Mame Ndiaye Savon sama xel dal na te yaakaaram boobu Fatim am ci man duma ko mës a tas si àdduna
damay ànd ak yow te yàlla tax mais bu fekkee man bëgg nga ma te yàlla rek tax ñooy ànd rek te yàlla rek tax te nga bëgg ma ba àdduna bépp di ko waxtaanee plainte bi nga dugal retiré ko loolu jarul plainte tax bu dee benn fan lu baax sax ànd ngeen ko. xanaa xamoo àtte yàlla gën bu nit àtte yàlla moo gën bu nit te yow yaakaar naa lu ma la wax ci àdduna danga koy def balaa maa taal sama live laa la woon ne la aji nga ne ma ne retiré plainte bi nga ne ma lu tax ma ne la damaa gént Serigne Fallou Mbacké retiré plainte bi. nit ñi wax nag kenn mënu leen a tere wax ngay def ñuy wax ngay ñàkk def ñu wax nga bëgg a def ñuy wax man nag leen dong laa am lu may conseiller Sénégal man Mame Ndiaye Savon fii laay toog ci internet bi nit duma xokkatal nit duma ñoññatal nit duma teree direct nit duma teree jaay ndax fii laa dëkk ci réew mi duma judd jéeri duma maasude fii laa dëkk damay sant yàlla nag di julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur sénégalais yi aw ma seen fay tey bu ma demee ba taxaw ba dëgër sénégalais yi ñoo ma jàppale ndax dangay xool ba acharnement bi amee sénégalais yëpp a taxaw ñëpp a taxaw taal seen panel ñëpp naan Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon loolu rek loolu doy na mbégte tey xam nga fan la doon méttee ñu tuumaal ma wax ju ñaaw ji sénégalais yëpp croiser baraax waaye ku xool ci diggante ñeenti fan yi sénégalais yi dañoo takku ba dëgër jàkkaarloog man dama waxal lu baax naan fii lay liggéeyee ñii ñu leen di saaga ñi jël seen compte dindi lépp taf Mame Ndiaye Savon kon loolu man duma sant yàlla man maay kan ba kenn du wax ci man damay sant yàlla julli ci yonent bi sant samay ñaari waajur moment difficile boo ci nekkee ki lay jege ak ki lay woo mooy sa mbokk pourtant Rox dañu naan nit ku bon la Rox dañu naan nit koo xam ni la day wax li Nox ma ak moom ñoo yam boo dindi woon xolu Rox dindi sama xol bi barki Seydina Mohamed nga teg xolu sénégalais yëpp ñun ñaar ñooy njëkk a jarre parce que nit mi ngi wax pourtant daf maa woo jotuma mu bàyyil ma message Rox daf maa woo jotuma mu bàyyil ma message wax ma ay kàddu gor ay kàddu mag ak rakk te bu ko neexoon du ko ci fekk te Rox bu fekkee mi ngi ci direct bi di ma dégg Rox musuma koo woo téléphone ne ko Rox damaa bëgg nga kaawal ma kii wala ma yónnee la xaas wala Rox damaa bëgg a far musul am te xale yépp a koy def musul am xam nga lu ma àndeek moom Pikine mu nekk sama mag ñu am man ak moom heure am ma ak moom jaar-jaar ñu jóge ci jaar-jaar boobu ñuy ànd te yàlla rekk tax di ànd te yàlla rekk tax su ma defee lu dul yoon da ngay dégg buy direct danaan Mame Ndiaye séqatuma ak moom lu may toogee ci internet bi di ko wax kii que ce soit xam naa ko yor naa numéro su ma ko soxlaa foofu laay jaar mu def geste bu rafet woo ma téléphone te dëj bi ci moom laa ko yëgee parce que man damay seetaan Rox xanaa xamoo man direct Rox dama ciy jàngat léeg-léeg mu wax loo xam ne damay jël lu bon ma teg ne jël lu baax taf ci si man parce que nit noonu ngay doxalee tey ñi taxaw di ma waxal lu bon lépp ku ci ne am naa fa ma jaar ak yow ku ci nekk bu dee benn fan sama dërëm teqat na ñëw ci yow te may ànd ak nit te yàlla rekk tax man musuma fay doomu aadama ne ko waxal ma ci diw musuma kompaloo ak nit ne ko waxal ci diw kenn du teg samay vocal parce que dignité boobu yàlla may na ma ko man danga may woo duma la jël danga may woo ma gis sa numéro duma la jël nga vocal ma lay viité duma la jël nga envoyé message ma lay xool te duma la jël parce que intéressé woo ma xam nga lu tax intéressé woo ma man li may am du nit a ma koy may man maa koy may sama bopp man Mame Ndiaye Savon man li may am man maa koy may sama barki Seydina Mohamed li may am man maa koy may sama bopp du doomu aadama pourtant bigi mi démb woote na fu jotuma lu ne la wax lu ne barki Seydina Mohamed damay sant yàlla ma julli ci yonent bi Jojo Golosine bi mu jógee dëj ba takk daf maa woo Jojo Golosine tey lu ne man li ma waxanteeg Jojo Golosine li ma wax Jojo Golosine waxuma ko sax aji ki dem Jojo Golosine li ma séq ak moom wax ko ak moom ci internet sëw bis ak moom waxuma ko sax aji ki dem barki Seydina Mohamed te Jojo Golosine bi mu jógee dëj ba daf maa woo jooy ne ma muñal Mame Ndiaye ma ne ko mu ne ma muñal man li joto
lu jotoo weesu sama diggante ak Jojo Golostine laay jooy waaye du lu feeñ te mënta jaaykatu diw yëpp a ngi fi kenn woowu ma téléphone pourtant biñ ma tuumaalee ku ci nekk yor nga sama numéro nga woo ma ne ma ah yow de defal lii waaye bul tontu bu def kenn woowu ma mennum Jojo Golostine moo ma woo téléphone di ma mastaw mennum Jojo Golostine moo ma woo téléphone man Mame Ndiaye Savon di ma mastaw bay jooy di ma wax kàddu yoo xam ni dangay xam ni kii amul xolub kiñaan di ma wax yoo xam ne amul xolub kiñaan di la expliquer loo xam ne dangay xam ni kii bu la jàppaloon dara du la ko expliquer ma koy sant di ko gërëm ma nit mënatumaa may lu ma amul ci àdduna yàlla teral na ma de yàlla teral na ma man li ma takk ci or ci màggal bi war na dépasser 100 millions li ma takk man ci or te lépp maa ko moom amul kuy taxaw ne maa ko teggil natt man damaa araamal natt amul ku naan maa ko teggil natt amul ku naan maa ko jox amul ku naan maa ko lebal amul maa ko nii sama kër sëriñ bi sama kër gi ma demoon dem defi ci sama màggal amul kuy taxaw ci àdduna ne bor yi damaa jël ba jël ma ku may ataayaal jël ku may dibeel jël képp koo xam ne lépp laa jël amul ku ma ameel juróomi dërëm ci màggal gi kon damay sant yàlla kon nit dangay ubbi sa xol te mu yaatu man te Jojo Golostine sama rival la parce que day jaay diw damay jaay diw waaye gis nga bu naqar amee naqar dudd ci àddina dangay génne lépp loo xam ne tey lii la nga teg lu baax su ko neexoon danaa duma woo Mame Ndiaye ñaw kii dafa la jël nit ñi waaye lii lañ ciy def occasion kii nañ fexe mu génn TikTok bi fii nañ parce que rival laa nag xam nga lu tax ma ne rival la amul jaaykatu diw buy samp di jaay lu ma dul jaay man su ma leen ne damay xëy promo am ma jaay 6 millions du ngeen ko gëm barki Seydina Muhammad Rasulullah billaahi wallaahi wal kitaabi rival bu mag laa waaye dafa dindi loolu lépp teg na le ni kii dama koo jàppee comme ku ma bokkal ndey ak baay problème bii dama koy soutenir woo ma wax ay kàddu yu rafet ne ma dem naa dëj ba def naa lii laa fa def gënalu gu yokk nga góorgóorlu te Mame Ndiaye Savon fexeel nu ñu gisantee Jojo Golostine loolu la ma wax fexeel ñu toog parce que damaa bëgg lu baree bari man ak yow ñu liggéey ñu toog ñu waxtaan bu ko neexoon danaa duma ci fekk kii sama rival la ñaw waaye def ko te waxal naa ku ne ci réew mi defal naa ku ne ci réew mi tey bi ma tuumaalee ñëpp nii lañ def ñi may déranger ñi ma déranger wul ñëpp nii lañ def waaye jàppeewu ma leen parce que damay xam ni foofu la seen xel toll ndax bisa ñi ñëw tuuma bii du man dong lañ koy def ci àddina tey lii ñu ma tuumaal buñ ko tuumaaloon man sama mbokk jaaykatu diw ma futteeku ba set loolu leer na leen yéen ñi may seetaan tey lii ñu ma tuumaal man buñ ko tuumaaloon keneen ci jaaykatu diw yéen xam ngeen sama jikko xam sama xol kon ma futteeku ba set jàkkaarloo ki tuumaal kii maak moom ba su si repose parce que loolu laa mel xol maa ko gën ci àddina am na loo xam ne rafetul ci sa nawle nañuy seet lu rafet ñu di ko def nañuy wax lu rafet nañuy jëf lu rafet Mame Ndiaye Savon ku muy déranger dangay gaañu xam nga lu tax yàllaa ko fi teg bis bu ko fi yàlla soobee pour jëlee ko fi loolu mindaaful mënu ci dara man ni ma mel yàlla la man amul milieu sow bis ku ma tolloog doole lu ma ne lii dama koy def tey bu subaa dama koy def loolu yàllaa ma ko may mu doon force ci man feebuloon naa nag commencement bi dama feebuloon waaye dama jëkk-jëkk saay rek jóg ni man may gaynde lii doo nga ma dese woon jiñ nañ ma lu ne lii lañ ma mujjee ji waaye lii ñu ma mujjee juñ dafa rëy muy lan muy tuuma ñoom ma jaata ñëpp di ma woo téléphone amul ku def di ma défendre di wax guddi di wax bëccëg di taxaw yéenay gor ndax nit ki boo dee ànd ak moom sax ba rayante ak moom ba ngeen dóorante ay paaka dóorante ay jaasi nga xam ni kii du nit ku bon buñ ko waxalee tuuma bu rëy bii yow jëlal xulloo bi teg na le te man defal naa ku ne lu baax te man ñi ma doon ànd ñoo ma gën a xam nañ ni man du ma rey mbóot bay rey nit man damay fekk mbóot sama kaw la nii laa lay seppee sànni du ma la ray kon dañuy
sant yàlla di julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di jéggaluwaat sénégalais yi bu baax a baax man loolu rek a ma dese jéggalu sénégalais ndax tey sénégalais yi mënoon nañoo tombé ci piège bi mais tombé wuñ ci piège bi benn yoon sénégalais yi mënoon nañoo tombé ci piège bi waaye tombé wuñ ci piège bi benn yoon sénégalais yi tey mënoon nañoo taxaw ñu ne Mame Ndiaye Savon lii ñu taxaw ni carrément lii ak lii mais defuñu ko benn yoon sénégalais yi may dooleel man damaa dem ba ne man sénégalais kon bëgguñu kenn man rek lañu bëgg suivre ñu kenn man rek la ñuy suivre jour bi ma directé 60 000 ak lu teg personne ñu may taxaw di ma seetaan kon sénégalais yi bëgguñu kenn ci àddina ku dul man te gëm naa ni sénégalais yi bëgguñu kenn man lañu bëgg ndax ñu ngi may défendre xam nañ ni damaa sikk maa raw tax buy tàkk kenn mënu koo solol tubay sama maam daf ma doon wax ay kàddu yoo xam ne biñ ma jiiñee affaire bi loolu laa taxaw di xalaat loolu laa xalaat di taxaw di ko xalaat sénégalais yi taxaw dëgëru waa kim Mame Ndiaye Savon lekk ñu naanuñu ñi nekk Europe ñoom Adja ñoom Mame Diarra ñi nekk Europe dañuy wax di taal seen panel yi 24 heures sur 24 parce que xam nañ ni ma àndee ak ñoom ñi ma fréquenté ci màggal gi xam nañ ban xol laa am ñoom ñëpp di rayante ci TikTok bi di jël seen leader di ko dugal maa njëkk am kim ci TikTok bi man maa njëkk am kim te ñama doon topp ba tey ñoo may topp ñama bañoon sax dañ maa bëgg ci lii xanaa xamoo démb sama goro daf maa woo wax ma lu am solo ne ma Mame Ndiaye ma ne ko mu ne ma diis naa TikTok bi tuumaal dañ la tuumaal ma ne ko waaw mu ne ma xanaa xamoo yàlla bu la bëggee dimbali dëgg dañ lay tuumaal suñ la tuumaalee sa kàllaama day gën a yokk te ci jamono jooju la ñu nekk man jiñ nañ ma caga jiñ nañ ma giwin jiñ nañ ma lesbienne jiñ nañ ma lu ne ci àdduna lenn rek moo desoon muy rey te jiñ nañ ma ko kon man lan lañ ma desee Sénégal luñ ma desee la tuñ ma dara Sénégal desee la tuñ ma dara bigi desee la tuñ ma dara desee luñ ma dara te tey bu ma doon nit ku bon ma tas sama sëy bu subaa ma dem auberge ginnaaw suba ma dem coquillage ginnaaw suba ma dem taxawaalu ji ba tey vidéo nañ ko dugal ci internet bi waaye xool nañ ci côté yooyu yëpp mun suñu maa gis ci dara kuy sell ci àdduna maa la gën a sell kuy set ci àddina maa la gën a set nii may toogee nii ak yéen di wax ak yéen damaa sangu set ba set jàpp ñëw toog taxuma daraay sobe kon damay sant yàlla ma julli ci yonent bi sant samay ñaari waajur sama yaay bu ma mënoon mu bàyyi TikTok bi da koy bàyyi ndax ku may xas fa nga may xasee man amuma lu ma nit di xasee du ma ko dóor duma ko saaga ndax fii laa xulloo ak moom te xamuñu woon lan mooy feewu xulloo bi ñu ne dafa toroxal yaam dafa def lii te tey ñi ñëw di la wax naan la sa yaay na bàyyi TikTok tey boo génnee na sama yaay lii wëg lii nga werenteeg sa yaay ñoom ñooy génn taf la naan respecté wul yaayam lii la wax yaayam man TikTok bi sama yaay di jaay neexuma na ko àdduna bépp xam neexuma chaque jour damay wax sama yaay dawul dépense sama yaay fayul lu yaas sama yaay fayul courant sama yaay doyewul xaalis dara bañ na ko ba yëree sax man maa koy jënd di ko jox ba ci màggal gi damaa dem di ko jëndal yére mu ne ma bu ma jëndal jox ma sama xaalis ma dem jël sama xaalis jox ko ne ko demal nga xotti ji kon kooku dawul dara ci TikTok sama yaay li muy jaay lu mu koy doyee waaye ndey la man xeer la moom dog la man nen la bu dalee sama kaw ma daanu bu dalee sama kaw may neexuma pour àdduna bépp xam ko sama yaay TikTok bi mu nekk neexuma ba sama papa neexu ko man sama papa TikTokul xamul TikTok man maa tax sama papa chargé TikTok ndax dañu daan jël ay vidéo di ko envoyé ba mu wax nañ ko téléchargé li pour mu may xool man ku may xas si loolu ngay jaare man amul lu ma ndax bu dee yoonu si taxawaalu ma defuma lu naqari yàlla suñu borom nit ku baax laa nit ku am personnalité laa nit ku diiñ laa nit ku deful daraay caaxaan laa ndax li ma tombé ci ay pièges kenn xamul lu mu toll pourtant démb Kaliphone bi muy direct naan Adamo dafa am benn xale bu góor bu mu woo di ko ñaan xaalis bi mu wanee bi Adamo génnee direct bi di wane photo xale bu góor bi man damaa tudd yàlla parce que xale bu góor bi vocal na ma woo ma téléphone ma ne ko couper sa téléphone man ci laa sante yàlla suñu borom xale bu góor bi daf maa woo di ma wéy ko ne ko sëñ bi yaa ngi may woo danga may perturbé maa ngi Tuubaa lan nga may doyee loo xam ne dafa gën a important sama màggal gii
mu ne karak téléphone am mu vocalaat ma ne ma diw ma ne ko ah mu ne ma sama raq laa bëgg a jëndal ay bagages si yow doon la woo est-ce que du pièce bi ñu ma tëraloon ma toroxal xale bu góor bi dem bi mu wanee profil bi rek damaa yuuxu ne fuukaay mu ne man ko chaque jour danga naan damaa ñàkk sa damaa bon damay toroxal nit ñi xoolal tey kii bu ma ko wuyu woon wala dara lan la war a wax moom après dama ko toroxal man pièce yi may tëb moo ëpp pièce yi man pièce bu ne laay tëb man damay war a dem fenn sax ñu tegal ma pièce yàlla sunu borom faxas pièce boobu man faxastal bu dul faxastalu dëmm def nañ ma ko waaye dama ànd ak sama dignité ànd ak Serigne Fallou Mbacke du ma dugg lu sama yoon nekkul du ma dem fuñ may xeebee te musuma complot ak doomu aadama pour yàq doomu aadama musul am ñoom ñooñu ñëpp nekk ci TikTok bi kenn mënul taxaw ci àddina ni Mame Ndiaye Savon woo na ma pour ma yàq diw mu may ma xaalis amul Adamo teranga laa seqoon ak moom teranga bi ma seq ak moom mooy dama nekkoon ci groupe WhatsApp sama doole néew mu di ma may xaalisa ma dem tey ba yàlla teral ma koy fay li ma mayoon fay bi mooy lan ma jël sama téléphone jox ko su ma woowee ne ma lii laa soxla wala lii wëg lii nii ma yëkkati ko jox ko ñu tasee Paris ma teral ko parce que moo ko njëkkee su ko njëkkee wul woon du ma ko def ndax man ku ma lebal lu baax ma fay la lu baax mais amul ku ma ciy woo ne ko damaa bëgg nga yàqal ma diw amul ku ma ciy woo mu di ma enregistré man donc li ñuy wax ci Mame Ndiaye Savon dafa ñàkk kersa du wuy téléphone soo ko woowee dalay toroxal soo ko woowee dalay coupé su paree dalay bloqué lii nga ma mën a waxal man du ma wuy téléphone sama yoon nekkul ci kenn parce que xam nga lan laay wax chaque jour nit mënumaa dimbali ci sama vie loo xam ne dimbalewuma ko sama bopp ndax bi ma soxlaa ku ma dimbali gisuma kenn soxlaa ki ma jàppale bi ma soxlaa ku ma soutenir gisuma kenn kon tey duma dem ba yàlla baaxal ci samay mbir may wut ku ma dimbali man lan laay doyee ñi ci TikTok bi ñi nga xam ne ñooy nekk di saaga ay ndey ñi nga xam ne ñooy génn di wax n'importe quoi ñi nga xam ne ñooy génn di wax loo xam ne tey day weer lan laa leen di doyee xew ma leen dara man amul kuy teg sama vocal man amul kuy teg sama vocal amul ku may vocal ne la lii ak lii ci man nga war a tontu ne ma lii ak lii amul man yàlla rek laa toggee ci réew mi ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke lii laa toggee ci réew mi du kenn koo xam ne daf may taqal du kenn koo xam ne daf maa war a waxal wax ju bon du kenn koo xam ne daf maa war a jëfal jëf ju bon man maay jël samay xarit présenté leen ñu dem di ma komplo man maay jël samay xarit teg leen ñu dem di ma komplo man maay jël samay xarit boole leen boole waat ñu dem ba def ma noonu waaye maa toll ni mel parce que maay déranger ndax ku sañoon tey mel ni Mame Ndiaye Savon waaye mënoo mel ni Mame Ndiaye Savon yàlla Mame Ndiaye Savon la teg loolu soo dul góor dëgg sa xol du ko mën waaye nag il est temps ma toogaay defaraat sama toogaay defar sama toogaay xam nga mooy lan duggatuma ci kenn sama yoon nekkatul ci kenn defalatuma kenn lu baax kuñ doon rey ci TikTok bi di la daggate sama yoon newu ci duma jëlalati kenn revanche parce que tey bi sama coow li taxawee nga xam Mame Ndiaye xam ay qualité am war a taxaw ci kanamu Mame Ndiaye Savon war a défendre Mame Ndiaye Savon war a wax ci Mame Ndiaye Savon ndax xam nga jikkoom nga croiser les bras def nii te tey bu doon yow la Mame Ndiaye Savon fëkk musóoram takk ci ndiggam jàkkaarloog sénégalais tey ñi nga doon defal lu baax ñëpp war a def noonu taxaw def nii di seetaan teg ci yor seen bëñ di soccu naan di wokk seen oom naan na gën a yokk coow li na gën a yokk ba mu paree te ndax Mame Ndiaye moo ñuy déranger ndax yàllaa ko may lu mu mayul kenn waaw man damay sant yàlla ma julli ci yonent bi ma sant samay ñaari waajur di sant ñëpp nag di leen gërëm di baalu ñëpp àq maa ngi baalu ñëpp àq duma wax luñ may doyee dee